ad darsu lii moo di bind ba assabia ashara bi aji fukkeel ak juróom-ñaar lii mooy bindu fukkeel bi ak juróom-ñaar mu tàmbalee ko ci abwaabul masjidi bunti jàkka ja maftuhatun lu ñu ubbi la buntu jàkka ja day dañu leen ubbi bi ci topp mu ne liman ana ñeel na kan haadihil buyuutu yile kër aljadidatu yi aji yees mu tekki ne hiya moom li mudiri sharikati ñeel na directeuru entreprise bi a sharika entreprise fee dane woon moom buntu jàkka ja dañ leen ubbi fii mu ne moom waaw kër yu yees yi moom kan moo leen moom ñu ne kër yu yees yooyu day directeuru entreprise ba moo leen moom xam nga haasihi day junju jenn jigéen te moom la junjee al buyuutu bi firi ay kër lu tax ñooñu dañoo nekk mbooloo moo xam ne amuñu xel te waxoon nañ la ne mbooloo mu amul xel moo ni ngay junjee jenn jigéen rek nga leen di junjee ba tey itam ñooy bokk àttee rek gis nga aljadidatu nga bu doon taalibatu da ngay teg aljadidatu rek ni nga ciy naatalee ci jenn jigéen noonu ngay naatalee ci mbooloo mu amul xel maanaam gis nga xëy itam day wane jenn jigéen te gis nga ma ngay dellu ci al buyuutu mbooloo mu amul xel gis nga ni kon mbooloo mu amul xel moo jenn jigéen ñooy bokk àtte rek an nujuumu biddiw ya jamilatun aji rafet lañu biddiw ya day dañoo rafet gis nga jamilatun jooju bu doon jenn jigéen itam noonu ngay def boo noon al bintu xale bu jigéen ba jamilatun nga jey teg te an nujuum gis nga ne mbooloo waaye dañoo amul xel ñoo ko jenn jigéen rek ñoo yam nga ne jamilatun aji rafet lañu haasihi duruus yële leçon sahlatun aji yomb la loolu ñu seetantal ci ñaari misaal yi boo ko seetantal ci misaal yëpp da nga ko gis haasihi day junj ak duruus yi nga xam ne mboolu mu amul xel la ay leçon te gis nga ne haasihi moo daan junj jenn jigéen ju jege nga sahlatun ji itam bu doon jenn jigéen itam noonu ngay def haasihi duruus sahlatun bind yi dañoo yomb mu ne fil hindi nekk na ci Inde lugaatun ay langue kathiratun aji bari Inde day am na làkk yu bari aynal kutubu ana téere al jadidatu aji yees téere yu bees yi anam nga ne ko hiya moom fil maktabati nekk na ca bibliothèque ba mu ne tilkas sururu yoo yele lal makk suuratun lu ñu damm lañu lal yooyu de dañ leen a damm nga tilka moo daan junj jenn jigéen ju sori fii nag tey ji mi ngi junj mbooloo mu amul xel te sori tilkas sururu yoo yele lal kon gis nga ne mbooloo mu amul xel moo jenn jigéen rek ñooy bokkaate gis nga makk suuratun lu ñu damm itam bu doon jenn jigéen noonu ngay wax te gis nga ne mi ngi dellu ci as sururu lal yi mu ne assaatu montre ba alyabaniyatu bi ko jóg Japon raxiisatun aji yomb la mooy pas cher loo xam ne si raxiisa mu ne haadihi lxumuru yile mbaam wala haadihi lxamiiru yile mbaam lil fallaaxe ñeel na baykat ba mbaam yi daal lu mën di am rek baykat bi moo leen moom ay na kutubukunna ana seeni téere yaa axawaatu yéen mbokk yu jigéen ana seeni téere ñu ne la hiya ñoom fil fasli nekk nañ ca classe ba téere yi day ña ngi ca classe ba mu ne haasihi li le kutub yi mooy samay téere wa tilka loo lale nag kutubu uxti mooy téere sama mbokk mu jigéen nee na téere yii man maa leen moom waaye téere yële nag sama mbokk mu jigéen moo leen moom mu ne haasihi li le makatibu tullaabi mooy taabali bindukaay yi étudiant ya taabal yi ngay seen daal mooy taabal yi nga xam ne ci la étudiant yi bindee ñoom ñoo ko moom mu ne fii hada sharia nekk na ci bileer yi ci mile mbedd fanadiqu ay hôtel kabiratun yu aji rëy mbedd mii day ay hôtel yu rëy ñi ngi ci tamaarinun lii ay exercice la ajib tontul anil asilati walis laajte am al atiyati aji dikk laajte yi di bëgg a dikk tontu ko mu ne aynal kutubu ana téere ya al jadidatu i aji yees téere yu bees ya fu ñu nekk ñoom téere yu bees ya mu ne liman ana ñeel na kan haasihil buyuti yile kër al kabiratu i aji rëy kër yu rëy yi kan moo leen moom mu ne abwaabu sayyarati ndax bunti oto ba maftuhatun lu ñu ubbi la ndax bunti oto ba dañu ko ubbi dañu leen a ubbi mu ne ayna aqlaamul mudarrisi ana stylo yi aji jàngale ja ayna al kilaabu ana xaj ya ayna al xamiiru ana mbaam ya ayna kutubuki waaw ki gi day wane jenn jigéen moo tax bu doon góor ayna kutubuka ngay wax ayna kutubuki ana say téere yaa maryamu yow maryam ana say téere ayna dafaatiru tullaabi ana kayay étudiant ya ayna alfanadiqu ana hôtel ya assaghiratu yu aji ndaw hôtel yu ndaw ya fu ñu nekk liman ana ñeel na kan haadihi al aqlaamu yile stylo al jadidatu yu aji yees stylo yu yees yi kan moo leen moom
tamrinub ñaareel bi xawwil walbatil al mubtada fi kullin ci kenn ko ne minal jumali ci jumla yi al aati di aji dikk ila jam'in jëm ci jam'u daa am jumla yum lay bëgg a indil mu bëgg nag jumla bu ci ne mubtada ma dafa nekk mufrad di wane kenn mu bëgg nag yow nga jéem koo jam ñu xool ba xam noo koy jam njëkk na la ci jox misaal nag moo xam ne ci ngay sukkandikoo ba mën a def yi ca des bu fekkee xam nga mu ne la misaal mi mooy albaabu buntu ba maftuuxun lu ñu ubbi la ne la jamxul naa la mubtada mi te mooy al abwaabu buntu ya maftuuxatun yu ñu ubbi lañu gis nga albaabu moo nekkoon mubtada mi di firi benn buntu mufrad la woon mu jamul la ko defal la ko al abwaabu noonu rek la bëgg nga def ko ci yëpp moom gis nga nag bi mu ne albaabu da caa teg maftuuxun ndax albaabu boobu moom génn góor la woon ñu xabare ko luy xabar génn góor ni ki maftuuxun lu ñu ubbi la defuñ ci tàmbaa dara waaye ba mu ne al abwaabu nag tegatu ca maftuuxatun la ca teg xabare ko la ñuy xabaree génn jigéen ndax al abwaabu ay buntu mbooloo mu amul xel la noonu rek la bëgg nga jàppe ko mu ne haza lii qalamun stylo la jadidun bi aji yees haza mufrad la moom tadami gis nga jadidun am boo bëggee gàttal ngay wax haadihi lile aqlaamun ay stylo la jadidatun yi aji yees jadidun day naat ci xalamun te xalamun góor la boo ne aqlaamun ay stylo nag moom mbooloo mu amul xel la danga koy naatale ni ñuy naatale jën jigéen wax jadidatun mu ne an najmu biddiw ba jamilun aji rafet la nga ne ko an nujuumu biddiw ya jamilatun aji rafet lañu nga jamilatun jënn jigéen lay naatal waaye an nujuumu maanaam dañu amul xel moo tax nga indi jamilatun ki wa idan nujuumun kadarat nga at jooju mu ne la zalika loolee kitaabun ab téere la qadimun bi aji yàgg nga ne ko tilka loolale kutubun ay téere la qadimatun yu aji yàgg mu ne la zalikal baytu googale kër jamilun aji rafet la zalikal baytu jamilun nga ne ko tilkal buyuutu yooyele kër jamilatun aji rafet lañu zalika day junju genn góor ga sori te mooy al baytu fiñ ko defee al buyuutu nag muy mbooloo mu amul xel da nga indi tilka jëlaan junju jenn jigéen ji sori ki tilkal buyuutu fee da nga ne jamilun ndax zalika day wane góor waaye nag fi nga ne al buyuutu jamilatun nga indi jëflanteeg moom nañuy jëflanteeg jenn jigéen ki jamilatun mu ne la haasa darsu bi la lesoo sahlun aji yomb la nga ne ko haasihi duruusu yi la lesoo sahlatun aji yomb lañu mu ne la zalikal jabalu woo wale doj baidun aji sori la nga ne ko tilkal jibaalu yoo yele doj baidatun aji sori lañu mu ne la haasal maktabu bile taabali bindukaay maksuurun lu ñu damm la nga ne ko haadihil makaatibu yile taabali bindukaay maksuuratun ñu damm lañu mu ne la haasa li masjidun jàkkala jamilun yu aji rafet nga ne ko haadihi lile masajidu ay jàkkala jamilatun yu aji rafet jamilatun ay masajid ay jàkkala te amul xel nga ne jamilatun indi nañuy waxe ci jënd jigéen rek mu ne la haadihi li saatun am montur la raxiisatun bi aji yomb nga ne ko haadihi saatun raxiisatun ba tey rek ne la tilka taairatu boobale avion kabiratun aji rëy la tilka taairatu yooyale avion kabiratun aji rëy lañu mu ne la haza lii taalibun haza kii taalibun ab étudiant la jadidun bi aji yees nga ne ko haulaai ñile mu ne la nga ne ko tullaabun ay étudiant lañu jududun yu aji yees yu di way yees nga jam xoo haulaay faaw nga ne tullaabun ndax mbooloo mu am xel la nga ne tullaabun itam doo yamatan jadid moom kenn ku yees lay firi te ne nga tullaabun muy mbooloo nga indi judud way yees jududun ñu di way yees mu ne dalika rajulu joojale waaye aalimun boroom xam-xam la kabirun bi aji màgg nga ne ko ulaika rijaalu yooyele góor day ulamaa ay boroom xam-xam lañu kibaarun yu di way mag mu ne la haada nahru gile dex kabirun nga ne ko haadihil anhaaru kabiratun fekk na takk-takk bi tax nga man lii ñu wax léegi rek mooy lañ jàngoon ca bind ba nga weesu muy as-sadisa asar jàngaloon na ci lu ci ne rek boo ko bëggee junj noo koy junjee fii nag noonu rek lay demee tamrinub ñetteel bi athalis mu ne la tegal fil amaakini ci barab yi alxaaliti aji weet fii maa ci li nga xam ne yéli dina sës axbaaran ay xabar munaasibatan yu aji yellonte ay xabar mooy la nga fay teg
mooy maf'ul bihi ci da maanaa daal da axbaaran munasibatan fil amakinil xaaliyati fi ma yeli maanaam wax yi muy bëgg a indi day am diggante yoo xam ne dara nekku fa diggante yooyu nag xabar moo fa war a nekk yow nag da ngay seet diggante bu ci ne ban xabar moo fa yàlla nga teg ko fa bu ne al baytu muy góor dañ cee teg jamilun aji rafet la ci misaal maanaam la nga fay teg moom tey indilu la baat yaa koy seetal sa bopp maanaam ma nga fay teg baat ba nga fay teg yow yaa koy tànnal sa bopp waaye nag na nga xool ba xam dañ caa war a def taa wala waruñ caa def taa wala dañ ko war a jam wala waruñ koo jam loolu yaa koy xool sa bopp xam nga albaytu bu la neexee nga ne jamilun aji rafet la bu la neexee nga ne jadidun aji yees la waaye bu mu am taa moom ndax albaytu góor la bul ko jam itam ndax albaytu kenn la mu ne an nujumu biddiw ya foofu nag faaw xabar bi am taa moom ndax mboolu mu amul xel la nga ne laamiatun aji melxet lañu wala jamilatun aji rafet lañu faaw rek nga jam ko maanaam faaw xabar bi am taa la ñu bëgg a wax ci ni ñu tënki woon léegi mu ne albaabu bunt ba ngi teg maftuuxun lu ñu ubbi la wala kabirun aji rëy la waaye foofu bu ci def taata bu ko jam albaabu góor la te kenn la te taa jigéen moo koy am te moom albaabu kenn la ki teg maftuuxun lu ñu ubbi la wala maksuurun lu ñu damm la wala muxlaqun lu ñu tëj la alxalamu istilo bi itam noonu ngay def ki maksuurun lu ñu damm la al buyuutu néeg ya nga ne jamilatun aji rafet lañu wala jadidatun aji yees lañu wala kabiratun aji mag lañu foofu dañ ciy def taa ndax mbooloo mu amul xel la al abwaab bunte yi dem noonu la dangay wax maftuhatun foofu moom day am taa al baabu jële moom benn bunt la fii nag al abwaabu ay bunt lañu mbooloo mu amul xel xabar bi moom yaa xool la fi teg waaye na am taa moom al abwaabu maftuhatun lu ñu ubbi la wala muxlaqatun lu ñu tëj la mu ne as sayaaraat wata ya foofu def fi taa ki musriatun aji gaaw lañu wala jamilatun aji rafet lañu wala jadidatun aji yees lañu wala badiatun aji yéeme lañu al mindilu sarbet ba foofu góor la te kenn la xabar bu mu am taa te bu ko def mbooloo indil kenn ku góor rek ni ki wasixun aji tere la wala nadifun aji set la wala jadidun aji yees la wala qadimun aji yàgg la al fanadiqu ay hôtel mbooloo mu amul xel la xabar bi def ci taawaay nga ne ko kabiratun aji rëy lañu wala jamilatun aji rafet lañu wala wasiatun aji yaatu lañu wala nadifatun aji set lañu wala wasixatun aji tere lañu atullaabu étudiant ya foofu nag mbooloo mu góor la faaw nga jam ko ki jududun ay yees lañu al qumsaanu ay simis wala ay mbubb jamu xamisin la nga ne jamilatun aji rafet lañu wala wasiqatun aji tere lañu yu mel noonu mbooloo mu amul xel la def ko ne jénn jigéen rek tamrinub ñeenteel bi mu ne haati indil jam'al kalimaati jam'u baadiya al aati di aji dikk baat yi ma lay bëgg a indil jam'ul ma leen ma xool ba xam noo leen di jam'u ne baabun ab bunt nga ne ko abwaabun ay bunt bu ci ne rek fekkoon na mu wan la ko ci ginnaaw boo jàngee ci ginnaaw rek yëpp jàngoon nga seeni jam baabun ab bunt nga ne ko abwaabun ay bunt baytun kër nga ne ko buyutun ay kër ma nga ne ngay seen al buyutu gis na jàng nañ fee léegi al abwaabu najmun bidiw nga ne ko nujumun ay bidiw nujumun gis na ko jamaa itam anjumun ay bidiw gis nga fee nujum qalamun nga ne ko aqlaamun ay stylo ximaarun mbaam nga ne ko xumurun ay mbaam wala xamirun ay mbaam sarirun lal nga ne ko sururun ay lal yiha sururun naharun dex nga ne ko anhaarun ay dex fiiha anhaarun min ma in sayaaratun wata nga ne ko sayaaratun bu fekkee kooku dafa amoon taa ci mujj gi moom danga cey dolli alif ak taa rek alif ak taaju tàlli ki asamawaat taaju mel na ji nekk ci asamawaat wala as-sayyidaat kalbun ab xaj nga ne ko kilaabun ay xaj tairatun avion nga ne ko tairatun ay avion darsun bind nga ne ko durusun ay leçon baxarun géej nga ne ko bixaarun des na ko jam itam waaw bixaarun wala buxuurun wax rek bixaaru ndax moom la ñu indi wa idal bixaaru kitaabun téere nga ne ko kutubun ay téere xamiisun mbubb wala simis nga ne ko xumsaanun weesu woon nañ ko léegi baatu xumsaan al xumsaanu darraajatun woto waxoon naa léegi fekkee taamoo ca mujj taa sàqeer da nga cey jokk rek alif ak taa darraajaatun ngay wax nga ne taa iratun nga ne taa iraatun xaqalun ab tool nga ne xuquulun ay tool xaq tool lu ñuy bay jabalun doj nga ne ko jibaalun ay doj wa idal jibaalu suyirat alkalimaatu baat ya aljadidatu yi aji yees baat yu yees yi asharikatu entreprise la société ñu koy jamu sharikatun mudiru sharikati directeuru entreprise bi wala directeuru société bi raxiisun aji yomb
loo xam ne seerut daal pas cher. alxamiisu mbubb ma ñu koy jamu xumsaan ay mbubb wala ay simis. kon ad darsu assaabi'a ashara foofu la yam.